abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa mbaa daa ngeen dégg ba ngeen di ko ne xale ya naan yaayay jooy doo dem tribune yéen a kaay dama lii de la gaa yi booloo fasal ko yéene nag président Macky Sall yéen a kaay bi naan man Mimi Touré jàppal sa baaraam Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade tribune ne ma ñoo jàpp président Macky Sall ci tànk roñ-roñeeg moom jagat-jagatee di jëmee fan yéen a kaay bi ne ma xanaa génne pale ba ngéem bu nan nag ba dëgër Mimi laxasaayu fas yéen a ànd ki góoram ñu dal ci kaw président Macky Sall ne ko mandat yi doy na ñetteel bi ci boppam la ñuy bañ a dégg ci mim réew tribune yéene kaay ne ma pare nañ de takku nan ba dooni say ngir président Macky Sall moom du fi doonati candidat ci mim réew yéene kaay bi dee média bi ne ma waaye am na luy ñuul ca soow ma Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall ak Ousmane Sonko nag saa si tembe ñi ngi xeex ngir seen ëllëg ci wàllu politique le Témoin yéene kaay ne ma booba day Ousmane Sonko ma nga yàq président Macky Sall ca bitim réew naan président bu yéese nii Sénégal musu koo am naan leen day yàq ay opposant di leen caxat-caxatee di leen song ngir ñu bañ a bokk ci élection tribune yéene kaay ne ko may ma moom Ousmane Sonko Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall saa si tembe nag xeex ngir seen ëllëg ci wàllu politique ci réew mi la ñu nekkee moom maire bu Ndakaar bu woon niki Karim Meïssa Wade xam le nan ni nag élection yi ñu jublu dañ caa bëgg bokk waaye sañ-sañu voté wala bokki élection ci réew mi la ñu amagul te Sall ngaari lam tooro Bourguédé moo fi xam le ni woon daf leen ni amnistie jéggal leen fu amnistie bi toll yéeni kaay bi naan man deltu na ci ginnaaw de Sall waxatul lu ca jëm ñu war leen a naj fayal laaxu ci yile élection yéeni kaay bi naan man buñ ca waxul maire bu sigi coor ca la jëm de ndax plainte yi naaw ci ndoddu Ousmane Sonko bari na ba jéggi dayoo te buñ ko ci tëjee lu tollu juróom benn weer bu ànd ak sursis yàqu na fa yàllaaxu ci yile élection yéeni kaay bi mel ni ku naan man président Macky Sall daal ñu bàyyee ko nii rek de ci réew mi di nal ay opposant waxtu woowu Mimi Touré rek Bougane Gueye Dany ñoom ña nga songoo joxante loxo ngir ñetteel bi mandat bu président Macky Sall moom du am ci mim réew tribune naan leen yéen a ngi tooñ ndax président Macky Sall ay gaayam ñaareelu quinquennat la ñuy waxtaanee Bougane ak Mimi Touré naan lépp ci yem beneen mandat ci mim réew président Macky Sall du ko am te ñu ne fi moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp l'indépendant yéeni kaay naan man ma nga woon ca Koungheul jàppale askan woo xam ne dañoo loru ci lakk gu métti gu fa am lakk ga am ca màkk yob amit ca korki séeréer jamal fala Bougane Gueye Dany gëm sa bopp demoon gannaaw lakk yu métti yi nga xam ni am na fa Bougane naan leen dara ndóol daal moo tongal askanu réewum Sénégal te gox yi ñu nekk ñi ngi dund ndóol gi ci anam mu métti lool askan wi di fi yeewoo ci ñàkk goo xam ni jéggi na dayoo autorité yu réew mi mel ni ku leen fàtte ngeen ñàkk lépp dooree ko ci kaas yi ngeen dëkke woon ba ci jur lépp tàkk ba jeex lu ngeen lekk saa si tembe amu leen ko ana ban autorité moo ñëw taxaw si leen naan leen lu njiit njaag day président Macky Sall gouvernement am ñooy njaag ndax saa si tembe ñoo leen fàtte fa yàllaahu l'observateur mel ni ku naan maan ku ne lakk mettiwul daf laa dalul xoolal ma commerçant bu mag bii ne lakk moo tax saa si tembe ci njaayum këriñ la daal di mujjee tribune naan maan lu mu metti metti bu leen fàtte ni gaayaa ngi defub say ngir président Macky Sall bañ a am ñetteel bi mandat libération yéen kaay ne gaayaa ngi defub say ngir dal ci kaw gaa yi Ousmane Sonko yi source a naan maan taxawal fii ma ñëw suite booti coow la yóbbu nañ ko ëttu attekaay bi gën a kawe libération ne ko benn actionnaire bu Kopar Express daal di nañ koy jàpp niki démb Seydou Ba lañ ko déglu ci sûreté urbaine saa si tembe Seydou nga ca garde à vue gannaaw bi nga xam ne nag ab délégation judiciaire bu deuxième cabinet daal dinay jël Hannibal Djim yóbbu ci mandat de dépôt 24 heures yéen kaay ne ma moo taxit Ousmane Sonko dee ngi yekk président Macky Sall kete me jaarale ko ci bitim réew laas yéen kaay ne ma Abdoul Mbaye moom du candidat waaye nee na day jàppale le mandat yéen kaay ne ma maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara it nee na ma ngay jàppale Malick Gakou l'évidence yéen kaay ne ma Aïssata Tall Sall la mu bañoon démb day la nangu tey nee na ma ngay jàppale président Macky Sall ci ñetteel bi mandat yéene kaay bi mel ni ku sampub laaj Aïssata manu xamoon démb doon dame de fer xarañoon lool ci wàllu politique ndax tey poste mën na koo jaral muy xeex loo xam ne askan wi bëgguñu ko yéene kaay bi mel ni ku naan maan ministère des affaires étrangères dafa neex fauteuil ba nooy lool lii mbaadu moo jural Aïssata nelaw bay yandoor bay xam le nag sax président mën na laalaake ci mim réew direct news naan maan Pape Modou Fall day ma nga ca liggéey ba te ay maître coranique ñoo ko ca jàppale maître coranique yooyee ci njiitalu Serigne Abdou Fatah Mbacké daal dina ñuy dalal directeur de l'emploi Pape Modou Fall njiital RV dëgg moo wóor gannaaw ba mu waxtaanee ñoom ci plan Sénégal émergent maître coranique yépp fas yéene ànd ak moom ngir xeexle ko jàngalekatu alxuraan yi naan Pape Modou lebal na leen ker guddi ci boppam lañ ko fas yéene fay Sud Quotidien naan man président Macky Sall booba day ma nga ca Sédhiou pakaaw nag daal di lalal basang président Macky Sall Le Soleil yéene kaay naan man Sall ngaari lam tooro Bourguédé dafa teex may ree ba naan leen
Ening Bara yéene kaay bi naan man Sall nga naan leen jaajëf Sud Quotidien naan man askan wu takku daal teetu nan Sall ngaari lam tooro bul géde mu wax ci xëyub ndaw yi wax ci désenclavement wax ci chantier yoo xam ne war nañ ko dakkal waaye tam demande sociale yi Sud naan kon waaye bul ñibbi si Sall te geesu woo ña nga xam ne ñoo nekk ci l'hôpital ba coonoog neen la ñuy dund ca Sédhiou Dakar Times naan man port yi ne ci réew mi yëpp président Macky Sall teg na ko ci loxol Mountaga Sy Turbine naan man lu mu metti bu leen fàtte ni Mimi Touré bugaan ngeen mu daan ngir ñetteel bi mandat du am ci mim réew maître Omar Youm ci yéene kaay bi naan leen déet nañ ko waxtaane moo gën le témoin yéene kaay naan man Déthié Fall day nee na président la bëgg doon moom njiital PRP nee na réew mii di Sénégal la bëgg jiite maître Omar Youm ci Turbine yéene kaay naan nañ ko waxtaane rek ci suuf ñu waxtaane réew mi Walf Quotidien naan en tout cas présidentielle yu 2024 yii waaye Yewwi Askan Wi day bari nañ ci ay candidat mbaadu nag saa si tembe seeni feema yéene kaay bi naan man Abdoulaye Wilane it ma ngay dal ca kaw Alioune Ndoye naan kon da nga war a noppi su la neexee yàq sa bopp jaay sa bopp waaye la war mooy noppi ba faaw ndax lii ngeen di wax jëmalewul kanam parti bi te jëluñu dogal bi lee fa yéene kaay naan man boobu day réew maa ngi jëx-jëxi ci coono yu metti yoo xam ne askan waa ngi koy dund lee fa yéene kaay naan man Human Rights Watch ña ngay wili pande Sénégal ca bitim réew di wax métti yi nga xam ne xale yu jigéen ñi ñoo ngi ko fiy dund ak i taalibe Human Rights Watch naan boo demee ci réew mu ñu duppee Sénégal ay xale nga fa ay taalibe lañ leen di woowee la ñuy dund daanaka soro yoowul ak njaam Human Rights ne nañ leen di abuser xale yooyee di leen négliger di leen exploiter ci réew moo mee ñu duppee Sénégal fukki taalibe ak juróom benn faatu nañ fa ci réew moo mee ñu duppee Sénégal juróom benn fukk ak yoon ay taalibe violenté nañ leen fa ci réew moo mee ñu duppee Sénégal fukk ak juróom ci cas de viol wala yi tentative de viol ak yi abus sexuel dund nañ ko ci réew moo mee tudd Sénégal fukk ak ñeent ci ay cas yoo xam ne ay xale tëj nañ leen fa ay xale ñu daal di leen fay takk ay xale ñu daal di leen fay enchaîner ci ay école réew moo mee Human Rights ne moo ne day am nan ay loi yoo xam ne day xeex maltraitance di xeex négligence di xeex mise en danger di xeex exploitation xale yi waaye loi yooyee daanaka kenn du ko sax gestu te lañ koy appliquer ci maître coranique ya bëriwul Human Rights Watch si nay réew moo mee di Sénégal gouvernement ga day def nay effort waaye bariwul ci xale ya des ca l'école ba xale yu jigéen yi jàng ci réewum Sénégal ña ngi leen di harceler ña ngay dund ay abus sexuels te kenn defu ko lu dul enseignant yi ak responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci seeni l'école Human Rights Watch si nay ca réew moo mee di Sénégal ay jàngalekat daal dinañu ne faax ci seeni autorité ak doole ga nga xam ni jiite ay élèves may na leen ko di harceler ay xale yu jigéen di séq ak ñoom li jëkkër ak jabar di séq te xale yu jigéen yooyee boo saytoo seeni at amaguñu fukki at ak juróom Human Rights Watch si nay ca Sénégal la xewee réew mi quotidien la xew ca Tunisie metti na lool ay doomu réewum Sénégal ña ngi leen di caxat-caxatee sénégalais di sàkku ñibbisi ci réew mi nu mu gën a gaawee Boubacar Seye njiital Horizon Sans Frontières ci Tribune yéene kaay naan waxuma la Sénégal rek de waaye denduk Afrique ñëpp war a woo seeni ambassadeur ndax lii metti na ñaaw na ba jéggi dayoo réew mi quotidien naan maan lu mu metti bul fàtte ni Touré Kunda ñàkk nañ kenn ci ñoom di Ismaïla Touré ni ki démb la génn àdduna L'Observateur naan maan lu mu metti bul fàtte ni ñi ngi jublu ci weerum koor njënd ak njaay metti lool ci réew mi denrée de base yi daal di cher lool gouvernement gi def na xembaay mel ni koy wàññi te wàññiwul saa si tembe na koor gu ànd xiif te doo ndogu moom la nar a am ci réew mi L'Enquête quotidien naan man it lu mu metti bu leen fàtte ni avortement gi chiffre yi daal dinay jéggi dayoo ci réew mi bu leen fàtte ni it jur doom ba noppi faat ko chiffre yi daal dinay jéggi dayoo ci réew mi xale yi jigéen yaa ngi awate ñi ngi faat ay doom te lay ne ci ginnaaw nañ ko waxte faatu muy góor yoo xam ne dañ leen di ëmbal ba noppi daal di lànk ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees takk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné